Salut mes très chers fans, vous qui vivez au Sénégal, en Afrique, dans la diaspora et dans le monde. J'ai l'immense plaisir de vous annoncer, moi Coumba Gawlo, la sortie prochaine de mon nouveau single intitulé Santerek. Santerek pour rendre grâce à Dieu de m'avoir soutenu, de m'avoir aidé, de m'avoir donné la force et de m'avoir sorti des épreuves que j'ai vécues. Mais aussi vous rendre hommage d'avoir été à mes côtés, d'avoir prié pour moi, de m'avoir soutenu, de m'avoir accompagné. maa ngi leen di sant rek. Merci à vous tous pour votre soutien. Merci. Love you. Salam yéen samay soppu Sénégal Africa diaspora ci àdduna man Coumba Gawlo maa am mbégte ñëw di leen annoncé sama sortie clip bu bees bi nga xamante ni moom laa génne sant rek ci lu mën a am sant waaye yoo nekkee ci jafe-jafe sant saa yoo nekk ci xët-xët sant sunu boroom sant leen njukkal leen sant rek moo di single bi nga xamante ni nii moom laa lancé incha allah di leen ci njukkal di leen ci gërëm di leen ci sant ci seen taxawaay ndax yéen a ma jàppale yéen a ma dooleel yéen a ma may ndam ba ma génn ci li ma nekk gannaaw suñu borom jërë ngeen jëf ñu ànd di sant rek